dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News xabaar yu bari la yéene kaay yi xëyee géñu ci talaatab tey ji ñaar fukki fan ak benn weeru mai atum 2024 Sud Quotidien ni Diomaye wone na priorité am jël wàllu bay mi def ko sukkandikukaay koom-koomu réew mi yéene kaay bi ne loolaay yéeney président Bassirou Diomaye Faye journal ba yëgal ñu ne yooyele kàddu njiitu réew maa ngi ko fësal ca fiyaaraagam demoon keroog la mu fa wax baykat yaak sàmmkat yamu fa fekk mooy nañu góorgóorlu ba réew mi moom boppam lu ko mooy daanu am jafe-jafey dund moom sa bopp googa nag nee na mu ngi jaar ci bay lu doy waaye itam dundee li nuy bay Le Soleil ne waaye président Bassirou Diomaye Faye balay dem fiyaaraam ma nga njëkkee ca Popenguine journal bi yëgalee ñu noona ne njiitu réew mi demoon na siyaare ji Monseigneur Benjamin Ndiaye jëm ci wàccaayu pèlerinage marial bu Popenguine booba lépp xew-xew Le Soleil ne njiitu jàngu bi la mu fa woote mooy jàmm waaye itam yoon justice et paix yéen kaa bi ne moom la Monseigneur bëgg ñu doxal ko ci réew mi ca messe de Pentecôte ba nag Le Soleil ne Monseigneur André Gueye société sénégalaise bi ci boppam la jàngat xool fay mitti joxoon ca ay saafara président Bassirou Diomaye Faye mel ni ku naan Monseigneur Benjamin Ndiaye bu la dara métti bépp liggéey bu ñu sumb ci sanctuaire bi danaa fexe ba mu yegg ak jàmm l'info ne jàmm justice dund gu cher gi ak ñàkk gi loola la Monseigneur Benjamin Ndiaye doon waxtaane ca xutba ba mu yëkkati ca pèlerinage marial bu Popenguine l'info ne Monseigneur it rafetlu na taxawaayu jigéen ak góor yu Sénégal yi nga xam ne bi réew mi nekkee ci jafe-jafe ci wàllu démocratie dañoo taxaw muñ waaye itam wone njàmbaar li ci suñu kanam nag di Sénégal gu am jàmm waaye itam Sénégal gu am yoon Monseigneur André Gueye yéenekaay bi nee na moo joxoñ yoon bi ci pèlerinage marial bu Popenguine critique ne pèlerinage booba président Bassirou Diomaye Faye jaaree na ca amati ay pon ci église bi yéenekaay bi ne yar gi muy wone ak teggin gi waaye itam cofeel gi mu wone ci Monseigneur Benjamin Ndiaye tax na moom Diomaye yéenekaay bi ne ma ngay gañe xolu église ba ña ngi koy gën di bëgg saa yu nu yeewoo bés bi le jour ne jàmm lañu bëgg ci nii mbaaca ne ñoom waa jàngu bi te fësal nu ko ci pèlerinage marial bu Popenguine yéenekaay bi ne Monseigneur André Gueye la mu woote mooy ñu soppi comportement yi waaye itam soppi mentalité yi président Diomaye Faye moom journal ba ne diggée na ni lépp luy liggéey bu nu sumb ca sanctuaire ba dana ko yeggale archevêque bu Ndakaaru journal bi ne rafetlu na doxalin ak nemmeeku bi leen jiit réew mi nemmeeku si yéenekaay bi ne demul woon moom képp ndax ànd naag ñaareelu soxnaam di deuxième daamu réew mi soxna Absa Faye waxtu woowa sax lanu l'observateur di xamal ne Marième Faye Sall première dame ba woon Penda Mbow ma bokkoon ca fondation Servir le Sénégal ma ngay waxi waxam waaye nee na bëgguta wax dëgg li dox digganteem ak Marième Faye Sall la mu xam daal te mën koo wax mooy dañu ko marginalisé woon maanaam dañu ko doon ber di ko xeeb di ko tuutal mel ni ku koy bëgg a séppi ca yëf ya Diomaye ak Sonko nag Penda Mbow ak leen di xamal ne mënoo jiite réew mi te ne kenn du leen critiquer maanaam kenn du wax ca la ñuy def kenn du wax ca ñoom Bah Diakhaté mi wax ci Ousmane Sonko wax yu ñàkk teggin tax na procureur autosaisir yéenekaay bi ne dig teg na ko loxo démb journal ba dinu nettali vidéo ba ko dugal ak la waral procureur autosaisir dëgg laas ne procureur a ngi autosaisir ngir offense au premier ministre maanaam kàddu yu tegginewul yu Bah Diakhaté mooma di activiste républicain yëkkati jëme ci premier ministre Ousmane Sonko yéenekaay bi ne moo waral ñu teg ko loxo journal bi tuddee ko xaat moom Bah Diakhaté premier détenu politique libération ne tey ci talaata ji lañu koy defeere lañu koy toppe bokk na ci diffusion de fausses nouvelles article 255 bu code pénal yéenekaay bi nee na moo koy daan waaye it offense contre une personne exerçant tout ou une partie des prérogatives du président de la république yéenekaay bi nee na yooya daan article 254 alinéa 2 bu code pénal moo koy waajal maanaam yëkkati ay kàddu yu tegginawul jëme ci koo xam ne ma ngay doxal kilifteef gu mat wala génn wàllu kilifteefu njiitu réew mi moom Bah Diakhaté la mu wax ca kanamu enquêteur yi nag libération nga cay dellusiwaat yor bi ne Bah Diakhaté mooma daal du lenn lu dul insulteur maanaam saagakat dig teg na ko loxo démb tribune ne la nu ko tegee loxo mooy délit d'offense au PM lu ni mel am gannaaw kàddu yu ñàkk teggina yu mu yëkkati teg ci kaw Ousmane Sonko Les Échos ne bu weesoo moom activiste booba di Bah Diakhaté ab imaam it ñu ngi koy wër journal ba ne ba nu ko tegee loxo nag lépp lu mu wax ci Ousmane Sonko teggi wu ca virgule waaye mënu caa indi it benn preuve journal ba ne imaam Cheikh Tidiane Ndaw di animateur ci benn chaîne YouTube it ñu ngi koy wër lanuy toppee Bah Diakhaté lanu ko toppee professeur Djibi Diakhaté di sociologue ba mu toppee mbiram borom ñaari tur yeeg coow li mu jur ci réew meeg nit ci nit ñi waxee la mu gis mooy réew maa ngi jëm ci doyadal loola woyefal ko banaliser ko ba lu ne mën caa xew l'informateur ne li xewoon keroog université di conférence bi doxoon diggante Ousmane Sonko Jean-Luc Mélenchon ba la fa xew fa moo waral Mame Mactar Gueye dal ci kaw Ousmane Sonko ñamu àndal ci ni ñu waxee ci mbiru borom ñaari tur yooya tribune méngale waxi Macky Sall ci moomale mbir ak waxi Ousmane Sonko ne Macky dafa ne pareegunu Sonko ne danoo tolérant maanaam dañ koy muñalante yéenekaay bi ne waaye Ousmane Sonko lii mu wax tey wute naag la mu waxoon ci atum 2012 Alioune Tine dikk ci wax yi mu yëkkati ci wàllu diplomatie rawatina ne na ca def ndànk bañ a prêter le flanc maanaam bañ a maye fuñ koy songe loola it la ko xelal
ci point actu ca booba lépp yéenekaay it moom Alioune Tine mu gis ne état de grâce baa ngi jëm ci jeex maanaam liñ leen doon muñal ndax nañu ngi doog a ñëw loola Alioune Tine ne ma ngay mel ni luy ruus l'informateur ne bokk na ca la ko ruusal lañu digge ci wàññi dund gi te defuñu ko Birahim Seck ca booba lépp yéenekaay ne leen délai de grâce bi daal bu ngeen buggee mu wéy li ngeen digganteeg askan wi di seeni engagement da ngeen di sàmmonteeg ñoom loola it la leen wax ca la tribune booba jamono Ousmane Sonko ca Les Échos di wax ci ni ñuy faye fonctionnaire yi mu gis ni ñàkk yamale gu rëy da caa am mu ne nag rémunération booba ci fonction publique bi faaw ñu am courage toog waxante ciy dëgg joyanti lépp loo xam ne dëng-dëng la ak ñàkk yamale gu tàmbali ci atum 2000 président Abdoulaye Wade ba mu dikkee ca la tàmbalee yokkal ñii ñee di mer ñàkk yamale googa nag Ousmane Sonko ne lu nu war a jubbanti la ndax am na ñoo xam ne nanu leen di faye budget réew mi àttanu ko tey budget réew mi mu ne kenn mënu koo yore ci bu kii waxee nga yokkal ko mbaa bëgg lu neex ab koor nga yokkal leen ñeneen ñay kaas pay gi mu ne dafa war a sukkandiku ci ay hiérarchie waaye itam ci ay garaat ak xam-xam bés bi la jour ne looloo waral yokkuteeg salaire gi ci fonction publique bi Ousmane Sonko ne nanu ci waxtaan gu lalu ci dëgg moom Ousmane Sonko it le témoin ne leneen la mu bëgg mooy njàng meeg njàngale mi ñu xoolaat ko refondation du système éducatif la woote waral journal bi ne la nouvelle école de Sonko yéenekaay bi ne école bu bees tax bu méngoo ci sunuy réalité moom la jiital gouvernement bi bëgg kaddu yum yëkkati la ci conseil interministériel ba mu doon jiite jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi yéenekaay bi ne loola mu fa wax yépp nag ñi yëngu ci wàllu njàng ak njàngale di syndicat yi ànd nañu ci fukki mesure ak juróom-ñeent yemu ca jël yéenekaay baa nga koy faram-fàccee booba jamono le quotidien di faram-fàccee ni nu yore patrimoine de l'état journal bi ne ba ko SOGEPA defalee bilan ba noppi moom Sonko yorewut caabi ndax daanaka immeuble yépp jaay nañu ko yéenekaay bi ne te ñañu ko jaay nag bokk na ci ay jegeñaale nguur gi fi ne woon ki jiite woon nguur googa di président Macky Sall ca moom la l'observateur xëy ak premier ministre am ba woon di Amadou Ba yéenekaay bi ne ci guerre dëgg lañu jëm journal ba ne xeex bu gën a rëy ba nag mooy ana kuy taxawee taxawaayu chef de l'opposition fii ak ñu cay àgg chef de l'état di njiitu réew mi Walf Quotidien ne ma ngay tabb ay officier supérieur ci ay ministère ceddalem jiwu gi ngir mbay mi itam ma ngi ko dénk l'armée ba yéenekaay bi jàppee ca loola ne projet bi ci boppam lañ nekk di militarisation du projet la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk wax fa it ci wàññi njëgu dund gi ne nanu moytu dëgg sërëx yi nga xam ne moo mën a tukkee ci wàññi par force gi nu bëgg a def leneen lu président di waaj a def te enquête yeggee ñu ko mooy yëngal guyug magistrature bi yéenekaay bi ne ci chamboulement bu rëy lañu jëm maanaam ay coppite yu mag a mag danañu ko indi ci magistrature bi yéenekaay bi ne Abdou Karim Diop ak Ibrahima Bakhoum ñi ngi ci tànku tëb journal bi laaj ana kuy wuutu Ali Siré Ba ca Cour suprême fii ak ñuy am tontu li l'informateur yóbbu ñu Iran nenu Mokhber moo wuutu Raïsi njiitu réew ma accidenté ci ab hélicoptère ak ministre des affaires étrangères ba mujjee ñàkk bakkanam yéenekaay bi ne Iran ngi ci dëj bu metti Le Soleil ne musiba booba dal ca seen kaw moo waral juróomi fani dëj deuil national moom la ñu sàkk ci moomale réew yéenekaay bi yeggee ñu njaal ak tiislu gi ci président Bassirou Diomaye Faye yëkkati ca loola la ñuy teg sunu loxo ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News.